asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi nuyu yéen ñëpp ku ci nekk si turam ak santam di leen jaajëfal waay ok donc tey moom nous allons parler de Serigne Moustapha Sy le temps mbokk yi dugg si waaw incha allah nuyu naa leen ñëpp waay donc comme niñ ko xamee ñun ñëpp d'abord avant ñuy dem nañu jaale ñëpp sénégalais yëpp mooy Moussa bu jant bi bokkoon nañu benn mouvement hip hop bien sûr ñoom ñu def ci lu rëy donc di ko jaale seen suley di ko jaale duudu lan la cool duudu super gentil duudu bu jant bi ak seen suley bien sûr waaw Sali Issa ok so now léegi mën nañ commencer live bi salaam la baron ndax yaa ngi si jàmm nuyu nañ la bu baax waaye tafatal mon ami waaw wax dëgg yàlla enlève le sëriñ wax nga dëgg de Madické parfois man depuis le début c'est depuis le début boo xoolee parce que j'avais fait un truc sur le pour lu tax sax may def live bi sur li am Youssef Diouf li am ak sëñ Moustapha Sy mooy dama commencé woon wax ci dama commencé woon quoi Jules Payko ok il y a defe naa 2 ans de cela plus de 2 ans après gars yi nekk fi di ma attaqué moustache di nii saaga nañu fi saaga yu nekk di ma woo di ma saaga di yàq der xam nga ndaw soosu doon yàq sama der naan dama ko won ay silib ak xaw ma lan laa gis ngeen ni mujjee moom tamit yàlla mujj na feeñal dëgg bi right ngeen gis ni fenkat bu mag la woon xoolal ñooma ñuy utiliser loolu contre man you know what I'm saying like I mean des histoires de I don't know gars yi parfois lu ñu for ci mbedd bi dañ koy utiliser contre toi quoi pour jëm la wàcce juste parce que j'avais dit Moustapha Sy Makhtar Cissé dafa ni moom mooy fal Diomaye Sow moom mooy fal président yi c'est ça qu'il avait dit non mais man mënul nekk ok mais mënul nekk li mu wax loolu amul loolu laa defoon ma expliquer ko gars yi nekk di ma saaga et tout ok kan moo am dëgg dama ni ñi ma doon saaga ñëpp kan la yàlla jox dëgg je vous pose la question yéen Moustarchidine yi ma doon saaga di ma menacé xam nga menace moom ñun dañoo dee bu yàgg menace moom waree fa xam nga waree fa ok mais saaga yi quoi la ñuy wax Biram ñaa nuyu nañ la bu baax ok pourquoi may leen laaj kan moo am raison yéen ñi doon saaga mu nekkee Moustapha Sy li mu waxoon moo am mais Issa Sall mais parti am la bokk bien que élection yi passé Issa Sall laa ci gënoon kii boobu ak Sonko whatever right d'après li mu doon expliquer tout right mais comment se fait que moom mooy fal président yi depuis combien d'années moom mooy fal président yi mais Issa Sall mënul sax am 2,4 wala 2, damay di doon ay virgule pour nga comprendre mënul sax am mais bu nekkoon amoon na pouvoir boobu mais day fal kooku kii yenn contradiction yi muy def day mujj a fal kooku xam nga sànq maa ngi seetaan vidéo bi muy kii Habib Sy def naa bu doomu sëñ Mansour mu naan waaw kooku na ko daw di xas kooku parce que kooku mu ne woon moom buy dee dina deew ak moom affaire yooyu nangam right c'est ça qu'il a dit right mais moom loolu la wax ci Khalifa Sall ne woon na Khalifa Sall yoom sa bu Khalifa Sall bu demee jeel moom day ànd ak moom fan la mujjee def ci dara te en public la ko waxoon les amis soyons sérieux quand même léegi yooyu yëpp sax ay ça le regarde bon entre parenthèses ñi nga xam ne dañu wax ay ñun parce que sànq dama kii ma gis benn seytaan bu ndaw noonu nekk si groupe bi
xaaral ma ñëw yow bu ma ñëwee yow xam nga ni da ngay able léegi donc seytaan boobu moo ngi naan waaw xaw ma lan di wax ay wax yu doy waar ok comme genre ñun pourquoi ñu ciy wax xam nga li nit ñi di def en privé dama ko yàgg a wax ma leen depuis jamono Cheikh Béthio may leen li muy def en privé ci ay cantam en privé loolu ça les regarde ku nekk am nga droit def loo neex en privé mais une fois que ñu teg ko sur l'espace public mais non nous allons en parler quoi il faut que les gens puissent faire la différence entre li nekk ci privé bi ak li ñu teg ci matériel parce que mënuñ ñëw par exemple yenn divagation yi ñu koy teg ci l'espace public ñu koy indi en boucle chaque jour nga gis ko ci télé bi jusqu'à ce que ça s'installe dans le subconscient de nos enfants et autres après ñu ne ñun duñu wax mais loolu amul loolu il faut ñu wax léegi nag comme li ñuy wax rek xam nga boobu tamit même Cheikh Béthio yàlla na ko yàlla yërëm xam nga am na yu bëri yoo xam ni nit ñi ñoo koy préparé ba mu exploser seen loxo yéen ñëpp ma doon saaga benn instant ñu bëri ñoo ngi ma doon saaga bi ma leen di wax waxi Cheikh Béthio muy wax yoo xam c'est en contradiction avec le Coran gars yi di ma saaga mais mu préparé leen benn bombe bu tudd Aïda Diallo une bombe gars yi am problème vous voyez ce que ça fait pourtant da ngeen ma doon saaga maintenant vous avez un problème qui s'appelle Aïda Diallo buñ ko réglé woon depuis le début mais duñu egsi fii parce que réglé bi mooy lan lépp lu nekk en contradiction ak li yàlla wax ak yonentam bi li ñu wax li nekk en contradiction loolu ñu sànni ko ca àll ba képp ku ko wax ñu ne ko li nga wax amul parce que yaa ngi contredire yàlla ok nuyu naa la maître Mbacké Diouf mais dañu toog noppi naan affaire baatin quoi non gars bi aras lay fanaan xaw ma mbaras comprendre nga donc baatin quoi you know ñu teg ko ci ay baatin kii bu naanee sàngara sax day toppali ko meew ñii naan affaire ci yooyu sénégalais yi di seetaan démb ñoo ngi ma woon benn vidéo benn Mbacké bu mandi lañ ma ko yónnee démb lañ ma ko yónnee WhatsApp xam nga ni kooku toppul li Cheikh Ahmadou Bamba jàngale toppul li keneen amit sàngara xam ngeen ci l'islam c'est que li muy représenté right mais moom dafa mandi mais ba tey moo ngi toog taalibe yi naan waaw sëñ bi ñaanal ñu mu leen di ñaanal quoi ku mandi mais come on man moo ngi mandi di leen ñaanal léegi nañ ñëw ci cas bu Safa Sy xam nga dafa ñëw di yàq deru xalif bi quoi xam nga xalif kilifa la quoi xalif mooy xalif bi et puis jullit am na yoo xam ni quand même yow en tant que leader am na yoo xam ni boo toogee da ngay ñëw sur l'espace pour di wax yenn yu ñaaw yi mais y a un problème yow yaa am problème quoi dañu wax dëgg moom moo am problème du dëgg nañu def ñaar la ñuy teg avant ñuy xam la xalif la avant ñu koy xam mais ñëpp pas allemand lañ ko xamee man avant may xam kanamam pas allemand laa daan dégg ba gars yi lu tax ngeen tuddee ko pas allemand parce que dafa dëggu loolu la ñu wax te gis nañ ko fan yii passé Amadou Tall gis nañ ko fan yii passé Aly Ngouille Ndiaye mais dafa dal ci kaw Aly Ngouille Ndiaye ne yëg nañu sàngara yi ngeen di kii yëg nañ li ngeen di def yëg nañ lépp mais dafa dal ci kaw Aly Ngouille Ndiaye ne loolu sa responsabilité la n'est-ce pas donc loolu c'est un il a fait ce qu'il a fait ok booy sang mi gaawal nga paqueté sa bopp maa ngi ñëw dégg nga ok donc bu ñu xoolee ñoom ñaar bu ñu tegee ba établir un tableau comparatif entre ñoom ñaar ñu établir un tableau comparatif entre xalif bi ak kii di ko accuser accusation yu ñaaw yi mu accuser ok si seen i jëf ñoom ñaar mais pour ñu ko fekkewul mais Moustapha Sy dafa génne benn cassette fii ñun fekke nañ ko quoi kilifa bu mel ni Ndiouga Kébé jabaram génn àdduna Marème Dieng Sala Youssou Ndour doon na ko way Marème moo Dieng Sala yóbbaale ma xam ngeen way boobu raayit ñëpp a ko xam temps ngente même boo faalewul Youssou Ndour di nga romb ci ngente yi nga dégg way bi chaque jour capaacoli ba di la way mbay whatever David Cissé mu génne cassette la génne jamono yooyu jamono cassette la mu ne Abdou Diouf président Abdou Diouf dafa maa ngi jégalu ci kàddu yi dafa engrossé dafa def nag bëgguma sax wax moo bi quoi mais pour rek ngeen comprendre wax ji rëyaayu wax ji moo tax damay gêné wu ci wax ko quoi mu ne Abdou Diouf président kilifa bi Abdou Diouf mais dafa def sexuellement dafa def naka sa dul noonu ak Marème Dieng Sall yàlla na ko yàlla yërëm
loolu la wax maanaam dañoo am doom ñoom ñaar ci comprendre ngeen li ma bëgg a wax bëgguma si jaar quoi musiba boobu la fi andi kasetam ñëpp bàyyi mu jàll. yeah thanks sir maa ngi jégalu kaset boobu la fi bàyyi maa ngi jégalu ok mu ne Abdou Diouf wax lu ñaaw entre Abdou Diouf président ak Marième Diam Sall loolu mooy benn loolu yàgg na ñu continuer mu wax fi chaque fois ay affaire de paranoïa man dañ may suivre ñëw naa ñu Macky Sall ak kii jéem a piégé ci seen benn jigéen nangam mais des trucs à dormir debout quoi et plus moom muy divaguer mais plus qu'il se fait des talibés mais lu tax ñun ñuy wax mooy mais le gars pourquoi le gouvernement ñuy bàyyi ñi mel noonu di am ay milices dañoo am ay milices ils sont dangereux il est dans un concept bu kenn xamul genre paranoïa il parle tout le temps de guerre xam nga des mots de I don't even know benn xarit sama xel dem na si moom ok et gars yi nag boo ko kenn saaga nag dañu waxante dëgg ok Khalilou Laye ñun waxuñu fii pour ñu dajale gars yi pour ñuy saaga quoi xam nga ay julli lañu waxuñu tamit pour que keneen parce que da nga contre Tidjane yi nga bëgg ci profiter pour créer Tidjane yi loolu taxuñ jóg wala yenn saa yi nga wax benn gars yi contre Mouride yi bëgg ci profiter non foo dem y a des brebis galeuses c'est clair mais y a des gens yu équilibrés donc nañu wax objectivement en tant que jullit quoi ok mais pas ñu koy saaga quand même xam nga ok parce que nit ñi li ñuy def moom saaga seen bopp boo gën a grave all right donc je disais que wax na fi Abdou Diouf moo ko piégé ci doomam bu jigéen après fan la mujjul fenn parce que y a pas de preuve ay paranoïa la ay divagation yu kenn xamul la wax na fi dem leen ngeen xooli mënuma lim fi wax yëpp mënu moo ko lim mais at the end of the day on se rend compte que mais amul quoi tey nag bu yeewoo mu ne xalif bi parce que wax ji dafa rëy quoi xalif bi moo liggéey ba kële koo xam ne génn àdduna mu ne kooku moo ko liggéey kooku génn àdduna mais c'est grave quoi et la personne bi wax loolu mais déjà moom xanaa moom dafay moom kon ok moom day fréquenter charlatan yi kon parce que noo def ba xam information bi ba charlatan par exemple yow benn waay joo xam dafa yor ngandi sikki moom di dox kii ñu xam concept am quoi mu ne moom man alxuraan laay dund ak kii sunna pare naa nanga xam nga rek damay expliquer quoi pour ngeen comprendre kooku est-ce que concept am moom yow di nga ñëw benn Diouf Mamor nga ñëw ne ko yow Diouf Mamor dama la bëgg seetal wala dara non c'est pas son concept donc moom tamit en tant que sëriñ whatever mais ak li muy wax noonu ak moom li mu ne moom dafay toog di kii ay président di prédire le passé keroog maa ngi jasik benn vidéo xam nga lan la wax mu ne dafa toog ak yàlla nekk daal mel ni kuy defar ay affaire noonu moom ak yàlla ñoo toog quoi yow nan ngay toogee ak yàlla ba pare benn charlatan moo lay wax li ñu def sa frère mais y a des problèmes avec lui avec Moustapha Sy ah dafa am problème paranoïa quoi paranoïa mooy problème am donc nañu xool ni ñu régler son problème gouvernement bi wala kilifa yi ngeen taxaw ci régler le problème Moustapha Sy pourquoi parce que léegi day doxantu ak des gens armés yu yor ay armes di dox ok il est dangereux tey jii lu tax nit ñi nañu nekk at fii encore di planer di woyofal ba affaire mujj nekk lii c'est une bombe à retardement dafa am ñu ko gëm samir naa wa atax naa la ñuy dund ak moom ok dafa am ñu ko gëm tey jii am na ñoo xam dañoo gëm xalif bi quoi ñu bëri dañoo gëm xalif bi képp ku wax dara ci xalif bi nañ dal sa kaw du dëgg parce que seen xalif la quoi léegi imagine tey jii bu problème mais waxuma la ñaari sëriñ ñi de waxuma la ñaari sax xalif bi ak moom de mais taalibe yi rek mais te moom ñi ko àndal dañoo yor ay gën donc imagine ce que li mu mën a créer comme conséquence il faut que ñi ñi jóg ci loolu te li dama siy ñëwaat li gën a graaw mooy mënuñu nekk Sénégal dëkk boo xam ne nit ñi peuvent se permettre di am ay milices soyons sérieux loolu mënul nekk ça se voit lii day wane rek suñu gouvernement yi nu ñu nekkee ay tapet ak nu ñu nekkee ñoo xam ne ay nit yu doy waar
ñoo xam ni nguur rek la ñu kii képp koo xam ne am nga mbooloo même boo leen noon saaga nday garaawul ñoom lan la sa mbooloo lañ soxla moo tax il faut fermer l'œil sur lépp li ngay def mais kenn warul nekk Sénégal di yor ay milices di yor ay ngay tu fais garder comme mais kan moo soxla amin nañu waxante dëgg Moustapha Sy kan moo ko soxla attaqué pour lan ah à part ay waxam ci lan la dangereux à part moom ce qu'il se met dans la tête paranoïa boobu mu àndal à part loolu mais disons-nous la vérité lan moo dangereux ci moom absolument rien donc pourquoi mu soxla ay mel ni président Amérique wala président wala benn kii buy dox ñu war ko garder et puis nit ki bu fekkee ni yow li ngay wax noonu yow chaque jour da ngay fanaan aras di toog ak yàlla mais soxla woo garde que des contradictions quoi ah comprendre nga que ay contradictions soxla woo garde li muy wax noonu lépp bu nekkee moo ngi ci moom mais soxlawul ko garder parce que malaaka yaa ngi koy garder kon yeneen jinne yi nga xam ne ay jullit lañ ñoo ngi koy garder ak baatin ñi ñoo ngi koy garder mais gars yi pourquoi gars yi di topp ñu mel noonu mooy sam problème que des contradictions léegi nag bi ñu waxee yoon bëles ñoo ngi doon saaga ndey léegi nag ñëw na léegi nag dal ci kaw xalif bi léegi dal na ci kaw xalif bi comprendre nga te moom nii la mës a mel comme ni ko El Hadj El waxee il est coutumier des faits yi depuis commencement Moustapha Sy lii rek lay def ah lii rek lay def te def leen attention fitna bi mu mën a indi ci réew mi parce que il a des problèmes mais amin dem leen ngeen xool dem leen ngeen dégluwaat ko ngir yàlla gars yi dimbal leen ñu ngeen defal ñu sélection lépp li mu mës a wax ngeen def ko benn vidéo ngeen xool li muy wax lan la ah bi mu fi waxee c'est vrai bi ñu ci jàppee Khalifa Sall moom dafay kii est-ce que lan la fan la mujjee est-ce que def na dara deful dara il a rien fait léegi nag defe naa bii mooy normalement mais sénégalais yi nag moom kenn mënul comprendre mais normalement bii nag mooy feeñal kan la sénégalais amal affaire quoi bii mooy feeñal c'est fini quoi xanaa lii nag leer na léegi leer na ok lu tax mu leer mooy lan bu fekkee ni moom déglu bu baax ku képp koo xam ne da nga ànd ak moom déglul ko ok bu fekkee ni moom lim leen gëmloo yëpp ne moom foofu la toll lan lay def ci ay charlatan bañ koy wan ni xalif bi dañoo liggéey xaw ma kan bu kenn dund moom fi mu toog ndéegam comme nga aras lay fana xaw ma mbaras mën na toog moom mu ñëw ne nii gars yi wér gis affaire yi kenn du ko wax wala malaaka bi yor information yi moom daf ko skip non donc gars yi yeewul leen ngir yàlla sénégalais yi xool leen ñi ngeen di topp ñan la gis nga nit balaa nga koy topp balaa ngay topp nit ci diine na fekk mu lay jàngal dara na fekk mu jàngal la li yàlla wax ak li yonent bi wax mu kii la ci bopp paamu ñi nga xam seen bopp la leen di orienté ok gis nga maa leen koy wax keroog am na ñoo xam ne dañ fi nekk parce que seen papa mooy diw wala seen maam mooy diw ok ku nekk mën nga topp diw ci ay conseil ci islam mu jàngal la mu nekk sa sëriñ et tout c'est normal quoi ok nga di diw de am na lu ko maamam peut-être jàngal ci alal waree ba xam-xam wala mais anyway lépp disponible léegi ku bëgg am xam-xam di nga am xam-xam right maintenant damay topp Moustapha Sy parce que moom mooy doomu kii mais damay déglu li muy wax bu fekkee li muy wax c'est en contradiction avec le Coran en contradiction avec li Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam en contradiction avec Mam Maodo ci boppam li mu doon jàngale Mam Abdou Aziz Dabakh li mu jàngale li mu fiy nekk c'est en contradiction loolu mais kooku bu leen ko topp mais dañ ko ne di ko topp parce que maamam mooy Mamadou Malick non wala maam mooy Baye Niass wala Sëñ Touba wala Omar Fouti non encore une fois bu nekkoon loolu la ñuy topp ñun ñëpp xam kan la ñuy topp nañ dem toppi juif yi nañu wen pourquoi du ñu dem toppi waa Bani Israël nañ dem ñu toppi Bani Israël xam ngeen lu tax parce que Bani Israël ñoom au moins ay doomu Israël la maanaam Yankuba mooy Israël right Yankuba yonent la doomam Youssouf seen frère yonent la ah seen papa seen Isaaqa seen maam Isaaqa yonent la seen maamaati maam Ibrahim yonent la kan moo gën a pur lignée boobu loolu la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam doon wax ci Youssouf mu ne Youssouf li kii mooy yonent la doomu yonent ah mais ses frères ñoo ko sànni ci teen bi ses frères ñoo ko you know what I'm saying donc est-ce que dañu war a topp nit bu ñu gisee lu ñu xamul dañ leen fa war a bàyyi moo ngi nii conséquences yaa ngi nii
encore une fois nañu def attention ci fitna yi ñu war a nar a créer ci biir réew mi te dama ciy insister waat il faut ñu insister Macky Sall bon non partant la bu fi jógee 2024 incha allah ñu am président bu bees parce que non partant lañ koy jàppee quoi bokkoo suñu élection ok léegi kii ñëw il faut mu leer kenn amul droit créer ay milices parce que marabu nga xaw ma lan di taxawal ay milices biir Sénégal ñu lay seetaan loolu il faut mu teel a leer il faut ñu teel a mu leer ci ñëpp loolu na bokk ci li nga xam ni xaw ma point aux plateforme revendicative bu ñu nar a tegal gars yi après lay nekk mais loolu il faut kenn amul droit ñoom sëñ Modou Kara ñoom it Moustapha Sy seen milices yooyu non ay yor ay armes taxaw ci biir dëkk bi mais pourquoi nous avons une police une gendarmerie nous avons une justice même bu fekkee justice bi dafay jeng quand même mais moo lu mu mënta demee moo tane ñoom li jikki nañu waxat dëgg maa ngi jégalu mbokk yi loolu laa bëggoon kii amul lu may partager donc encore une fois lu tax ñu bëgg def live bi parce que ñi ma doon saaga bi ma leen doon wax Moustapha Sy nee na Moustapha Sy li mu wax amul parce que bu nee mooy fal président yi affaire yooyu man la woon amul gars yi di ma saaga maintenant leer na quoi you know c'est léegi xalif bi lay dal ci kawam ok yéen ñi ma doon saaga parce que comprendre le j'espère que vous avez compris maintenant ok l'histoire encore une fois nous a donné raison parce que léegi bii moom dafa flagrant képp nag koo xam ni yow moom affaire bi sa yoon da ngaa gumbatoo sa affaire la ku nekk am nga droit def loo neex tamit nit ñi wax rek la ñu mën def Souleymane Jules wax rek la ñu mën a def kenn moomu fi kenn forcé wu fi kenn du fi yonent it ñun ñëpp kenn du fi yonent lu ñu mën a def mooy wax ku mën a jël nga jël ku mënul jël tamit am nga droit def loo neex mais l'essentiel mooy yow rek ak sa pax la te tamit li ngay def dina affecté say doom li nga jël noonu nga gëm ko di nga am doom mu affecté ko ba pare mu dem ba fu gën a bon nga bëgg ko changer nga ni pourtant man eggu ma woon fii de non egg nga fa dama leen di kii benn pour ngeen comprendre rek que Iblis xam nga parfois les Sénégalais li ñuy gis mooy li visible quoi dañu gis benn Moustapha Sy ay waxam wala keneen ak waxam non mais dafa am wax yoo xam ne bu amee mais dafa am beneen monde le monde des énergies beneen monde bi invisible bi nga xam ne ñoom Iblis foofu lañ nekk yàlla mu ne ñoom dañ leen di gis foo leen dul gisee loolu la yàlla wax donc ñoom bu ñuy wax bu ñuy def seen kii yooyu mais ñoom Iblis tamit dañu ñëw ci was-was boobu was-was Iblis bi mais dañu dugal yenn affaire ci bopp nit ñi donc nous avons pas affaire à seulement kii wax di wax mais y a ñeneen shayatin yu nekk ci monde bu invisible boo xam ñun mënuñu leen gis ñooñ tamit il faut ngeen bàyyi xel ci ñoom ok maa ngi jégalu pour kii bi abu loolu daal laa amoon lu ma si wax maa ngi leen nuyu yéen ñëpp Fatoumata Danso ñëpp Feuz Galsen nuyu naa la Dakar Babacar Kourouma ñëpp incha allah Feuz ma mere naa la yow waaw xam nga lu tax jërëjëf nuyu naa la yéen ñëpp waaye